وصلي النبي تسليم بريهاني يا الله déglul ma wax la fa leer ak Mustafa gatoloo ci Haashimin min bani Adnaan ya Allah garab ya dañ daa wax ak Haashim njanaaw ya di wax njaal yak doj ya naa yallaahu yallaahu ba leer ga siiwee ba buurub Kursi dégg ko bis ak Qaysar ak Habasa ak Waaruuma yallaahu yónnee ko hadiya ak leetar te naa ko danoo bëggoon nga denc ci sunu askan wi yallaahu suural Amina mahal Amina ji waxoon fa waxal Amina mbindam Cheikh Bamba yàlla sural Amini mahal Amina ji waxoon suural Amini mahal Amina ji waxoon fa waxal Amina mbindam Cheikh Bamba yàlla suural Amini mahal Amina ji waxoon bu leen yàkkamti ba leer ga siiwee ba buuru Kursi dégg ko bis ak Qaysar ak Habasa ak Waaruuma yallaahu yónnee ko addiya ak leetar te naan ko danoo bëggoon nga denc ci sunu askan wi yallaahu mu tàggu baayam keroog Abdul Manaaf ma woon mu dénk ko dénk bis ba mu faatu yallaahu bul denc bintu aduwillahi foo mën a jëm dencal ma bintu habiballahi yallaahu keroog la Asim rañaan dem Makka murtahilan armal fa aj rañaan fay soxna yallaahu mu tëdd guddi géwén buur yàlla naan ko jëlal Salma te mooy bintu Amrin foofa yallaahu Salma mutahhiratul azyali tahiratun min tahirin hasanil akhlaqi yallaahu Salma saqiyatu qawmin zaatu makramatin makhulatul ayni zaatul husni yallaahu suural Amini mahal Amina ji waxoon fa waxal Amina mbindam Cheikh Bamba yallaahu suural Amini mahal bu leen yàkkamti waay waxoon Salma kathir
غيرة مال أمها وأبوها خالها من بني نجار يلاو Xaasim keroog mbég na mbég moo xam ne ëpp na xel ba ñëw xibaar ko ña ñam bil xaqi yàllaaw keroog la jóg doomi baayam yépp jóg ñu ni mes mu talli bay mag ja yor seen mbir ya yàllaaw mu talli bay mag ja moo wax gaaña ñépp ni leen ku yàlla jiital bu leen koy jiitu yàllaaw ñu daldi koy jox yére àdduna na yépp mu sol seen maam yewoon dañ ko daa doon nante yàllaaw dara yi maam sunu Ibrahima lay jëkka sol daldi Cheikh Zaqetam noohin ba yàllaaw ndombok ci laa bin terax laa yeg lu ay la ca teg man topp ku say mbaxanam Iliyaasa yàllaaw ñu boole ko xawsu Ismaahila ak Barisol buñ doon newoon ca Nizaar ak Mahdu yàllaaw jabal ko caabi Kaaba ak Makka foofa mu yor ci xaayatul haaji mooy xalifa yàllaaw bokkam yi jiital ko ànd ak moom ba àgg ca kër Salmaate boo mang ca réewam Shaami yàllaaw ñu dem nu yoog baay ba ak bokkam ya dal di labat ñang naa ñi lay ahlu baytillaahi yàllaaw banu Najaar dal di sampaf xayma dal di dalal ca digg marché ba ñuy waaraate yàllaaw waareew ma ñëw di nuyoo aatim nuyoo bu rafet naa marhaban saahibal anwaar yi yàllaaw ari yàllaaw keroog ba Salma gisee Asim lërët ni nërëm ngir leer ga ak taar ba ak waajtaay wa yàllaaw ñu daldi déey daldi may Asim mu daldi ko jël saytaane mer na keroog ngir may ga yàllaaw saytaane ñëw na keroog soppeeku nit ku taxaw tey giñ te naa bintu amrin ni na yàllaaw banu Najaar niñ baree njàmbaar baree ko xalal Salma diggéen nii sa yaa ndaw njom pe yàllaaw Iblis keroog jóg na Xaasim rukk ko bàjjo ba daw ngir leer ga génn keroog mbooloo ma yàllaaw Xaasim defal na ko ngan goo xam ne bët mësu ko gis nopp déggu ko fil urbaani yàlla téeméeri naagalara téeméeri junni la jox bàyyi Salma mu jox mbokkam ya yàlla sural amini ma lamina ji waxar mendum ba ngan ga àggee mu wax bokkam ya yépp ñu dem ñu dellu Makka bi iznillahi yàllaaw keroog ba Salma ambee Haashim di waaj bëgg a dem farfaatu foofee ca réewam Shaami yàllaaw mu bind ab dénk jox bokkam ya yépp ni leen nañ jël si saa ndoom si delloo Makka yàllaaw te fab yéreem yépp jox Salma mu denc bu wér bu baalixee fab ko muy la mu doon yàllaaw mbooloo ma marsiya nañ Haashim te jooy ko bu wér danaa ci wax wenn ngir mawlid ba yàllaaw ma daaru min ba'dikum ya sayyidi daaru kalla wala jaaru min ba'dil fana jaaru wala anisu lati أحوده بدا أنيسا ولا أنوار أنوار خبتم فأوحشم دنيا لخيبتكم وأظلمت بعد مرهب وأقطار